asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëwaat tey ci seen kanam di leen jox beneen secret bu am solo lool bu jëm ci wàllu suñu ay rakk wala suñu ay mag góor ak jigéen yi nga xam ne maanaam dañoo nekk di ànd ak koo xam ne dañoo bëgg sëy ak moom yàlla dogal seen sëy bi yéex wala ñu bëgg a sëy parents yi opposé aussi waajur yi waaw yenn saa yi nga dégg ñu ne kii nangam la duma la ko may wala kii amul dara duma la ko may wala nangam te ngeen bëggante dégg nga kon su loolu amee dafa jaadu ñun ñu indi secret yi jox leen ko pour ngeen mën koo def yàlla mën a def sëy boobu mu gaaw am ndaxte yàlla daf ñu fa wàccee pour benn diir dañ fay nekk après dañ fiy jógee te sëy yi bi ñu ko defee am si ay doom yi di gën a judd di gën a yokk xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk fii war a sëy nekk ay nit njaay te ñun ñëpp benn lañ ñëpp si aadama lañ jógee kenn gënul kenn ku gën sa morom daal si ragal yàlla ak jaamu yàlla si nga ko gënee waaye kenn gënul kenn kon bu nit ñi bëggantee war a sëy ngir yàlla na leen bàyyi ñu sëy dégg nga su fekkee nit ki am na diine am na jom remplir condition yi war a tax ñu war koo may soxna ba fa war a dem ñu may ko soxna mais ñu bëri tey ñu ngi si biir jafe-jafe bi moo xam ay góor ay jigéen ndax dama si jot ay message yu bëri bëgg sëy nit ki sëy bi tëna du am dégg nga doo xam lan moo ko téyee nit ñi di si def naka su dul noonu daal moo tax tey ñu indi leen secret bi ngeen mën koo jëfandikoo yàlla mën leen jàppale ngeen mën a sëy dégg ngeen wax dëgg métti na ma moo tax tey ma indi leen ko fii pour partager ko ak yéen secret bi nag du jël ko def ko pour jël nit noot ko wala nangam déedéet lii pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy rek waaw soxla bi nga am def ko si digg bi koo bëgg a sëyal nit ñi opposé aussi wala nga bëgg ko mi indi ay jafe-jafe li demee noonu defal secret bi waaw loolu moo ko tax a jóg def ko si lu neex yàlla def ko si njub waaw balaa ñu si dugg ñu leen ñaan ngeen gën a wéy di yokk abonné yi partager vidéo yi ci réseaux sociaux yi pour mën a gën a mën a yaatal xam-xam bi ñuy joxe xam-xamu gàncax ak xam-xamu alxuraan bi ñuy joxe ak tamit ñu kii aada ak cosaan ñu mën ko denc waaw ndax xam-xam boo ko joxul nit ñi da nga koy jox suuf si te maa ngi tamit gën a laay biir sama mbokku moodu yi ndeysaan sonn nañ waaye ngeen gën a bàyyi seen xel rek du sëriñ boo leen gis rek boo leen dégg rek dem jox ko seen xaalis mu lekk seen xaalis dégg nga ñu si bëri tey réuni neen seen xaalis joxe nañ ko di wër di lépp vraiment métti na sëriñ si nañ di bàyyi xel lu ñuy def am na yoo xam ne rafetut baaxut waaw rafetut baaxut nañ bàyyi xel suñ àddina bàyyi xel tamit lu ñuy def man dama leen koy rappeler encore une fois man du ma ab sëriñ boo xam ne damay toog wote woo sëriñ bu ma nit soxlaa nag si sama xam-xam bi ma yàlla jox pour mu mën ko see dimbale dinaa xool naka laay dimbalante ak moom waaye man wootewu ma sëriñ du ma sëriñ loolu dama bëgg pour mu leer rek waaw kon bisimilah maa ngi dugg ci secret bi ni ngeen koy defee nii la mooy da ngay ut sa benn kayit nga ut ko sell koo xam ne dana la mën a bindal lii wax naa leen ko alxuraan dafa laaj nit ku sell ut leen ko sell koo xam ne si ni nii ragal na yàlla te set na sell na ngeen jox ko mu bindal leen ko yi ma fiy joxe yëpp danañ seet ku sell ngeen koy jox mu lañ koy bindal ngeen jox ko mu bindal leen lii kun bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngeen bind carré boobu bu ko defee da ngeen yaatal mim googu nekk si digg bi mooy fi ma def bind bu xonq bi def si va foofu ngeen di bind li nga bëgg yëpp ak nit ki moo xam ndaw si la moo xam ku góor ki la nga bind fa seen tur bind fa sa tur bind turam expliqué wax li nga xam ne moom nga bëgg seen diggante si sëy bi nangam après nga fermer mim gi nga lem ko ba mu baax nga def ko kii escorché ko teg ko sa kanam booy def zikkar yi nga teg ko sa kanam di def zikkar yi dégg nga zikkar bi lan la zikkar bi 9 jours lañ koy def mu ngi noonu ci suuf zikkar 9 jours waaye nag waxtu julli boo julli mooy juróomi julli yi dina xam naa ko nekkul jullikat moom mën nga see benn géndeel sa xel mi xam ne du pour yow jullikat yi ñoo ko moom damay wax dëgg rek waaw lii moom foog ngay julli waxtu julli yëpp waaw suba tisbaar takkusaan timis gee
waxtu julli boo julli ba sëlmal ba pare nga jël sa kurus lii nii bariwut yomb na dégg nga yaa latif bi moo si xaw a bari te yaa latif bi moom yomb na yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif boo xoolee léegi tey nga am 1000 et quelque nga def ko yàggut te nga toog nga jël sa kurus nga def waxtu julli boo julli ba sëlmal nga def astaghfirullah 70 mooy juróom-ñaar fukk nga def salaatu alal nabi 70 muy juróom-ñaar fukk nga def yaa latif 1935 gisoo boo doon xoolee seen côté ndeyjoor maa ngi fi def les prières maanaam julli yëpp julli boo julli ba sëlmal rek def ko juróom-ñeenti fan. léegi nag boo jógee foofu nag nga ñëw si guddi gi boo demee ba guddi jot ba ñëpp tëdd ay 2 heures du matin wala 1 heure 3 heures du matin nga jóg jël sa kurus waaye bii yoon nag yaa latif bi di si bokk bi yoon astaghfirullah ngay def comme ni ma ko defee flèche bi noonu ëmb ko astaghfirullah ngay def 70 nga def salaatu ala nabi 70 ngeen def talsam bi mi ngi si suuf waaye xam naa affaire bi mooy xaw a dagg waaye dana ñëw waaw mu ngi noonu si suuf da ngeen koy posé rek da ngeen ko gis talsam bi xaaral ma leeral leen ko ngeen mën koo dégg muy lala masin akka nasabin xattara isin moom tam 1935 ngeen koy wirde comme latif waaw mooy lala masin akka nasabin xattara isin moo nekk si suufa suuf après da ngeen ko gis ndax affaire bay dagg moo tax dégg ngeen moom 1935 nga koy wirde waaye guddi lay doon moom ngay def astaghfirullah nga def ko 70 def salaatu ala nabi 70 après nga teg si talsam bi mooy lala masin akka nasabin xattara isin su paree nag nga ñaan sa soxla waxtu boo jullee def yooyu na ma la wax noonu mooy si julli yi ak si guddi gi saa boo defee looy def ba pare ñaanal li nga bëgg sa diggante kooku noonu incha allahu taala yàlla dina la si jàppale dégg ngeen bàyyi ko xel bu baax comme ni ma leen ko waxee lii da nga koy bind kaari bi soo paree tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad ba amin fa yakun nga def ko ab téere bu la neexee sa jaru nga koy ëw kol ko rek nga teg ko noonu sa kanam zikkar yi mi ngi noonu wax naa leen ko 9 jours la waxtu julli bu jot astaghfirullah 70 salaatu ala nabi 70 yaa latif 1935 guddi gi nga jël sa kurus nga wirde gannaaw boo defee sa ñaari rakka ba pare nga jàpp bu sell nga def loolu noonu astaghfirullah 70 def salaatu ala nabi 70 bi yoon yaa latif di si bokk talsam bi da ngay dem def direct muy lala machine akka nasabin xattara yi isin muy na suuf 1935 dégg nga su paree jeex na nga koy def 9 jours am na nag beneen secret bu jëm comme wàllu comme affaire mariage yi affaire sëy yi nii nga bëgg a sëy ak nit wala nga toog lu yàgg sëyoo yu demee noonu kum dal rek mën nga ñoo jokk ñun suñu numéro bu ñu joxe noonu si baaru écran bi pour ku ñu soxla rek mën a diisoo ñun si loolu ñu xool naka lañ ciy jàppalante bu soobee yàlla ndax dafa am ay mbir yoo xam ne wóorut ñu koy joxe fii waaw dañuy joxe am na yoo xam ne dinañ ko mën a joxe am na yoo xam ne du neex pour ñu joxe ko wala duñ ci am ndigal lépp lu ñu am ndigal rek dañu ko def mais duñ amul ndigal moom dañuy toog rek ba am ci ndigal waaye ku am jafe-jafe boobu pour wàllu sëy ak yu demee noonu daal mën nga ñëw kii ñu xool naka lañ ciy dimbalante incha allah ndax man comme li ma leen ko waxee rek waaw du ma ab sëriñ boo xam ne ab sëriñ laa di wooteeb sëriñ déedéet lii ab xam-xam bu ñu yàlla may la jox ñu ko tey dañ ciy dimbale suñu bopp dimbale si ñeneen waaw si lu neex yàlla waaye duñ ay sëriñ woote wuñ ko te nekkuñ ko man dama jàpp ne sëriñ bu mag bi moom yàlla suñu borom la rek waaw kon nag ngeen defee ko comme ni leen ko waxee lu si des nag moom ñu bàyyi ak su loxo yàlla incha allah ngeen jëfandikoo ko nii comme leerul nag nga yónnee ma message ma gën laa leeralal mbir yi ni muy demee ak ni muy doxee ak ni ñu koy war a defee ak tal seen beeg lépp yenn saa yi am na ñoo xam ne moom mbir yi moom loo ko leeral du leer seen bopp yi waaw waaye ngeen kii rek incha allah man leerale leen comme soobee yàlla waaw kon nag mi ngi noonu di leen gën a ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu nga ñekk seen bopp nit ki boo ko bëggee te sëy bi jotagul sax bul sëy ak moom wala bul njaaloo ak moom dégg nga jaarale ko si njub jaarale ko si dëgg rek ba keroog yàlla di leen jàppale te léegi ku ko def incha allah yàlla dina la si may ndam bu soobee yàlla waaw incha allah kon nag man maa ngi jéem a yem fii ba suba ak jàmm ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha allah jaare yooyu ngeen di gis ñu def si écran bi jaare yi lu baax la si ñi nga xam ne dañoo bëgg kaaraange
ubbeekaay ndaxte jaar yi da lay ubbi si wàllu wërsëg sa wàllu yooyu yëpp ku ci soxla daal bu jokkoo ak ñun dinañ si mën a dimbalante ak moom incha allah. waaw kon nag mbir yaa ngi noonu tey lii laa leen indiloon seen mag seen xarit seen rakk indiloon leen lii pour partager ko ak yéen yal na yàlla def si barke incha allah kon maa leen jox daje suba ak jàmm incha allahu taala.